yonent bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal nga tëddee ndeyjoor jàng qul walaahu ahad téeméeri yoon bu yowmal qiyaame yàlla da lay wax ne la yaa abdi udxul bi yaminikal janna yow sama jaam bi dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. kon loolu rek jar nañu jàng qul walaahu tëddeexal ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp nga laab darab bi nga tëdd laab booy sàngu laab nga jàng téeméeri qul walaahu bu yowmal qiyaame yàlla ne dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor. su ko defee timit nag qul huwallaahu ahad ku ko jàng juróom fukki yoon yàlla jéggal la bàkkaaram juróom fukki at. man qaraa qul huwallaahu ahad 50 marra gufirat lahu zunubu 50 sana. xam nga kon loolu xam na doole. ku ko jàng juróom fukki yoon ñu jéggal la bàkkaaram juróom fukki at. ku jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak benn ñu tabaxal la benn njëndi benn château ca aljana nga jàng ko ñaar fukki yoon ñaari château fanweeri yoon ñetti château. Omar ne yow yonantu kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahu awsa'u min dhalika. yàlla gën a bëri moo gën a yaatule loolu foofu téeméeri junne yoon. mu ne ku jàng qul wallahu ahad ci feebar bi nga nammee dee kenn du la finnaal ci bàmmeel du la tàpp malaaka yi dañ la yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat yàlla nañ ko yàlla defal. ku jàng qul huwallaahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihina jàng benn qul huwallaahu tafli ko sa wàll ndeyjoor julli ci yonantu bi yàlla dàqal la ñàkk. soo ko jàngee ñaari yoon yàlla dàqal la ñàkk barkeelal sa njaboot ñetti yoon barkeelal sa njaboot barkeel mboolem say dëkkandoor. kon qul huwallaahu am na doole. ku ko jàng téeméeri yoon yàlla jéggal la ci beneen riwaaya bi ku ko jàng fukki yoon ak ñaar yàlla tabaxal la fukki njëndi ak ñaar nga jàng ko téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab juróom fukki xat lu dul bàkkaarab tuur deret kooku moom du la ko jéggal ak xal li jàmbur joo lekk. nga jàng ko ñaar téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab téeméeri xat nga jàng ko junne yoon doo dee mukk lu dul nga gis sa dëkkuwaay ci aljana mbaa ngi gis la fa. genn góor ñëw na ci yonantu bi tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund yonantu bi ne ko booy duggati sa néeg na nga nuyu su fa kenn nekkee su fa kenn nekkut na nga ma nuyu. su ko defee nag asalaamaaleykum ya rasulallah nga jàng qul huwallaahu wenn yoon soo ko defee waaja ba nga ko defee daal yàggu dara yàlla sotti ko wërsëg yemut ci ba sotti wërsëg sax ay dëkkandooram ak ay mbokkam. kon qul huwallaahu saar wu bëri ngëneel la saar la wow tamit li ci nekk ci ngëneel yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam. bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bés cloche de notification bi loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saasi jërë ngeen jëf. نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.